xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi rendre hommage papa Youssou Ndoye ñu naan ko la jaraaf de Ouakam. moom Youssou Ndoye mii day daan na génn àdduna le 16 juillet 2026 ci hôpital principal bu Dakar. muy saluer la mémoire d'un homme de sagesse, de médiation et d'une autorité morale respectée. Le chef de l'État ci boobu nag daan na exprimer tristesse bi nga xam ne daan na koy am face à la disparition de cette figure emblématique de la presque île du Cap-Vert. ba tey moom mii nag daal muy adresser ses sincères condoléances à sa famille et à l'ensemble de la communauté lébu ainsi qu'aux populations de Ouakam. moom jaraaf Youssou Ndoye nag nekkoon figure emblématique ci réewum Sénégal ñëpp xamoon ko mu daal di génn àdduna tey jii fukki fan ak juróom-benn ci weeru juillet atum 2026 tolloog benn fan ci weeru safar. di ñaan ngeen ñaanoo ko saa borom jéggal ko te xaaree ko aljana abonné leen activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.